mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm. lil Mustafa na waytu ma yu jaddidu sunnatuhu xara wa inni ahmadu yu'inuni ala sawabi samadu bijaayi xayril xalqi nixmal jaydu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokk jullit yi bokk taalibe yi bokk yi ni jàkkaar lool bokk yi ni seetaan waaye ñu ni déglu bu ngeen déggee sunu kàddu coxte wi tembe dégg xasaay dem solo yii ngeen xam ni jotaat na ndigal fa ndigal baax a bàyyi ko ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi ñëpp di ñaanal yàlla Mbacké yàggu gànd ak wér ñëw ci rakam ju baax ji Cheikh Ahmadul Muxtaar xalifa Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké al Karim ci Daaru Xudus waaye ñëw ci kan sëriñ Cheikh Mbacké xalifa sëñ Aliou Mbacké ak rakam yëpp ñu bokk sëñ Aliou ak sëñ Ahmad Tindodi muy lan bisub cant bisub ñaan bisub fàttaliku kan la ne fàttaliku sëñ Ahmad Tindodi Mbacké jàmbaar islam joojee bis bi nag kañ lay doon dëppook talaata ñaar fukki fan ak benn ci diggu tabaski yamoo ak ñaar fukki fan ci mois de mai 2025 amee fii ci Daaru Xuddoos ci biir kër sëñ Ahmad Tindodi nu ko yëgal bokki taalibe yi bokki jullit yi bawunu kenn bawunu fenn loola waral nu fas yéene yëkkati kaddu ci teewaayu sëriñ Xaadim Mbacké ak rakam kon nu bàyyi kaddu gi si Moussa Gueye Baye Fall. asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di siyaare bu baax ci jotaay bu tedd bi nga xam ne ñoo ngi toog ak sunu kilifa yu tedd yi di sëriñ Xaadim Mbacké moom sëriñ Aliou Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Moustapha feggoog sëriñ Saliou Mbacké moom sëriñ Aliou sëriñ Abdoul Ahad sëriñ Amsatou Mbacké moom sëriñ Amal Faar moom Cheikh Mouhamadul Amin di jarbaat ci kër gi feggoog sëriñ Bassirou Mbacké moom sëriñ Aliou ak sëriñ Abdoul Khadir ak sunu jëwriñ ju tedd ji fi toog di sëriñ Moustapha Ndiaye moom sëriñ Man Ndiaye Assane moom sëriñ Daro Assane Ndiaye di siyaare waa dayrul Mawaaridul Asfiya yëpp ci njiital sëriñ Aliou gi ñoo ngi leen di sant bu baax nag ci taxawaay bi di ñaan jotaay bi it yàlla ful ko mu ñu fekk ko ay ati at ñoo ngi woon nag ñoo ngi waajal nag màggal gu tedd muy màggalu sëriñ Ahmadou Mbacké Tindodi mi nga xam ne jarbaat la woon ci Cheikh Mouhamadul Moustapha di doomam di léppam di loxo ndey jooram di ko amoon taxawaay ci Daarul Xuddoos di ko amoon solo koo xamante ne ni ay mandargaam foo dox ci biir Daaru Xuddoos da nga ko gis ko ci nit ñi gis ko ci dëkk bi ñoo ngi woote bisam bu tedd boobu nga xam ne ci dañ koy fàttaliku gi nag dañ koy ñaanal di ko sant ndax mëni su koo fay mag ñi kenn mënu leen a fay da des leen di sant rek ndax li nu fi def kenn mënu leen koo fay sant leen ak fàttaliku leen lan man lii nag mooy sunu warugar ci ñoom di warugaru sëriñ bi ci moom ndax nit ñoon jëm leen yoo xam ne bi ñu fi nekkee dañoo jiitu ñu topp ci ñoom waaye bi nu demee dañoo toog jàkkaarloog ñun ñuy dox di ñëw kon ñooñu mëneesu leen a fay des leen di sant rek te di leen ñaanal ñu fàttaliku gi nag lu ci am solo ndax ñoom fàttewuñu muy kër gu am solo goo xam ne dafa nekk ci xolub Daaru Xuddoos muy kër sëriñ Ahmadou Mbacké Tindodi ak sëriñ Aliou nga xam ne seen waajur wu teddee soxna xarimaam bàjjan la ci doomi Cheikh Mouhamadul Moustapha kareerim yëpp kon màggal gi màggalu Daaru Xuddoos gépp la kenn ku ne am nga ci wàll woo xam ne boo ñëwee mën ngaa bañ a laaj lu ma ciy def ndax ku ne xam na xarimaam taxawaay bi nga xam ne moom la amoon ci Cheikh Mouhamadul Moustapha bàjjan la ci njabootu Cheikh Moustapha gépp ñoo ngi ciy woon nag taalibe yi nga xam ne ñoo jaayante woon nag Serigne Touba ci Mbacké Kajoor ak ñi jaayante woon ak moom ci Mbacké Bawal ak ñi jaayante woon ak moom Daaru Salaam ak Touba ak ñi jaayante woon ak moom Mbacké Bari Jolof ak ñi jaayante woon ak moom Gànnaar ak Ceyeen Jolof ak Njaareem bàyyiwun benn taalibe ñoo ngi woo ñëpp ñoo ngi ciy woo it njabootu maam Maharam Mbacké gi nga xam ne ñoom la bokkal lépp la ko tàmbalee ci kër Ahmadou Farimata ak kër Thierno ak kër Ibrahima Awañang ak kër Ahmadou Mbacké Soxna May ak kër Ahmadou Khary Diop ak kër Thierno Farimata ñoo ngi ciy woo ñëpp di ci woo njabootu Seer Soxna Bousso ak Ahmadou Soxna Bousso ak Ahmadou Khary Diop di ci woo njabootu Maam Balla gépp bàyyiwun kenn ak ñesatu ca Soxna Mbacké Awañang ñi ngi ci woo njabootu Sëñ Tuubaa gépp di ñaan ñëpp ñaanal ko képp ku mën a ñëw sàkku nan sab teewaay ku mënta ñëw it fa nga nekk na nga ko ñaanal di gën a jaajji taalibe yi nga xam ne ñoom lañ seqal kër gi rek ñu am taxawaay bu rafet te xam ne yoonu murit
alal du fi liggéey pas-pas a fi liggéey yàlla na yàlla dëgëral suñu pas-pas nag ba bis bu ñëwee ñu mën ko jàll li ñu ko war a jàmmale. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barakat Seexul Xadim ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam ñoo ngi gën a santaat Serigne Touba Xadim Rasul baax di gën a ñaanal Cheikh Amadou Muntaxa seen borom gën ko fay yàggal te wéral ko ak Serigne Ahmadou Mokhtar mi nga xam ne moo jiite njabootu Cheikh Mouhamadoul Moustapha gi di ko yëgal it di siyaare mboolem njabootu soxna Xarim Mam Diop bu ñu ci tuddee Serigne Cheikh Mbacke Aliou dana yóbbaale mboolem ay rakam ci teewaayu Serigne Khadim Mbacke mi toog mi nga xam ne mooy jëwriñu kër Serigne Ahmad Tindodi ak mboolem rakkam yi toog yëpp bu ñu ci tuddee Serigne Abdou Lahad ak Serigne Saliou Mbacke ak Serigne Amsatou Mbacke ak Serigne Abdoul Serigne Jili Mbacke ak Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Ahmadou Mbacke Aliou nga xam ne moom wajuram mu tedd Serigne Ahmadou Mbacke moo fi nekkoon ginnaaw bi fi Serigne Ahmad jógee daan taxawee jotaay bi kon nag bis bu mag bis bu rëy bis boo xam ne ñu ngi ko tàmbali di yëgal mbooleem njaboot gi nga xam ne ñoom lañ ko bokkaloon rawatina ñuy tënku ci fédération Mou'adasfa yi nga xam ne dañoo ne ci réew mi wala waa diaspora bi muy bis boo xam ne amuñu lu dul moom sëñ Aliou Mbacke radiyallahu anhu bi sëñ Ahmad demee fii la toogoon ne sëñ Ahmad Tindodi léppam sell lu ñu koy defal dafa war a sell daan ne nañ ko jàngal alxuraan ak xasida ak salaatu ala nabi ak basmala bu ngoo nit ñi yeewi nit ñi delluwaat ci yitte yi booba léegi nag sëñ Ahmadou Mbacke Aliou moo fi nekkoon di ko taxawee yàlla na yàlla gën a yokki leeram te taas ñu barkeem bi mu fi jógee ba léegi rakkam yi rawatina sëñ Xaadim mi toog ak doomam ji sell ànd ak rakkam yi muy sëñ Moustapha ñoo koy taxaw ak seeni rak muy bis boo xam ne nag ñu ngi ci woo mboolem njabootuk sëñ Ahmad Tindodi rawatina njabootuk sëñ Aliou Mbacke ak njabootuk Cheikh Moustapha gépp bis bi nag yaakaar naa niñ ko baax daan woote rek dañuy woote daayira Touba bi nga xam ne Baye Cheikh Dieng moo ne ci bopp bi di ñaanal Baye Ahmad Dieng xaar doonoon borom pas-pas jàmbaar yàlla na yàlla yokki leeram taas ñu barkeem di ñaanal Baye Cheikh Dieng bi nga xam ne moo jiite daayira Touba bi ak Baye Cheikh Touré mi nga xam ne moo nekk Tindodi di ko yëgal waa daayira Njaañ sëñ Ousseynou moo fa ne ak sëñ Alsane ñu ngi koy yëgal daayira Touré sëñ Daam Fall moo fa ne di ko yëgal daayira kër Amadou Yàlla Baye Albari moo fa nekkoon fi mu toll nii jóge na fa rakkam moo fa ne yàlla yàlla yokki leeram ñu ngi koy yëgal daayira Beleel Góorloo gi sëñ Talla Fall moo fa ne di ko yëgal daayira Bala Fall sëñ Ahmadou Fall ak sëñ Cheikh ñoo fa ne di ko yëgal daayira Modi Bago bi nga xam ne ni mboolem njabootu sëñ Ahmad Tindodi séeréer li foofu lañu féete waa kër Baye Biram Ndiaye ñu ngi leen koy yëgal bu baax a baax ñu ngi koy yëgal mboolem dongoy tër bi jaaroon ci kër sëñ Aliou muy daayira fi amaanillah ñoom sëñ Badagay ak ñoom sëñ Ahmad Ndiaye xale yi di ko yëgal it mboolem daayira mañ ma nóoréñ bi nga xam ne Baye Cheikh Lo moo ko jiite ci njiitul ki nga xam ne ni moo ne ci bopp muy Baye Cheikh Lo ak sëñ Souley Lo mi nga xam ne mooy organisateur bi ak Maam Balla ñoom ñëpp ñu ngi leen koy yëgal taxawaay bi ñu ci daa am rafet na lool di woo mboolem njabootuk Daara Naim gépp sëriñ Aline Mbacke ci njiitul sëñ Ibrahima Mbacke ak sëñ Sall ñu ngi ko yëgal sëñ Moustapha Mbacke moom sëñ Aliou di ko yëgal it Cheikh Bara Gueye ak Serigne Gueye kon nag bis baa ngoog ñu ngi ñaan yàlla jëbuñ ci ak jàmm di ko yëgal daaray Baye Mbaye Diaw nga xam ne sëñ Cheikh Diaw moo fa ne di ko yëgal daaray Baye Cheikh Diakhaté te sëñ Xaadi Jaxate ne fa ak Abdou Lahad di ko yëgal daara béyti ji nga xam ne mag yi ñoo fi nekk ak fépp fu daara ne rek daara yi nga xam ne ñoo ne ci rabitali madaris bi ñoom it ñu ngi leen koy jëgal ci njiitu sëñ Xaadi Jax ak fépp foo xam ne daara nga fa ñu jàngal ñu alxuraan ak xasida ak salaat bi di ko yëgal waa tey sëñ Pape Seck moo fa ne di ko yëgal njabootu ko gi nga xam ne ñoo ne Colobane sëñ Mor Fall ak njabootam ñoom ñoo fa ne ñu ngi koy yëgalit waa Mbacke soxna Touré moo fa ne di ko yëgal waa Afrique Sud sëñ Abdoulaye Cissé moo fa ne di ko yëgal mboolem ñi nga xam ne ñoo tënku ci fédération bi te ne ci diaspora bi buñ ci tuddee Ahmad Mbaye Ahmad dana yóbbaale ñëpp buñ tuddee sëñ Mour Sarr dana yóbbaale ñëpp buñ tuddee sëñ Bara Gueye ñoom ñoo ne ci Italie sëñ Mbaye Kanté yi Brésil ñu ngi leen koy yëgal ak sëñ Mour Seck ñu ngi koy yëgal ay soxna yoo xam ne soxna yu jàmbaare soxna yu man góor ñu nekk Amérique muy soxna Maam Jaara Fall ak soxna Aw Fall ñu ngi koy yëgal ñi nga xam ne ñoo ne Argentine suñu Ahmadou Cissé ñoom ñu ngi leen koy yëgal ñi nga xam ne ñoo ne France Ahmadou Cissé moom Baye Tafa Amité ñu ngi koy yëgal ak ñu fa ne ñëpp waa Espagne ñu ngi koy yëgal sëñ Aale Diaw ak mboolem ñi fa nekkal di ko yëgal waa Ourossogui sëñ Ahmadou Diaw ak sëñ Ahmad Ñang ñoom it ñu ngi leen koy yëgal muy jàmbaar yoo xam ne yu am taxawaay la ñun nag dañoo amuroon lu dul sëñ Ahmad mooy suñu wajur mooy suñu maam mooy suñu lépp di suñu sëriñ waxoon ne yéen kat samay njaboot ngeen te njaboot nag daa fas yéene saa bu fi wajuram jugee lam daa def mu fas yéene di ko def ba kër mu koy fekk yàlla na yàq kon
kon bis bi ñu ngi ko yëgal képp ku naan ashadu an la ilaha illa wa ashadu anna muhammad rasulullah di ko yëgal waa Louga waa kër Modou Binta ak Cheikh Tall Jum bi nga xam ne kenn la ci kër gi am fi ay taxawaay yu rëy rëy di ko yëgal waa kër Yaaba gi nga xam ne ñoom it borom pas-pas lañ yoo xam ne chaque année dañ koy ànd ak ñoom mooy Baye Mamadou Diop Yaaba ak Abdou Yaaba ba nga xam ne mooy chef du village ba waa kuréel bi nga xam ne ñoom lañ jàkkoor lool muy kuréelu ma faatadu bisiri nga sax xam ne sëñ Ahmadou Mbacké Aliou liggéey na ci rëy rëy tey nag ñu tombé ñoom it ñu fiy jàng ñu ngi leen koy yëgal ñoom bis bi ñu ànd ko fas yéene ko ba bis bi jax tàkk sëñ Cheikh Fall nga ne toog ak sëñ Xaadim ñu ngi leen koy yëgal baax a baax sëñ Malick Sall moom yaakaar naa ni ñu waxee ñee rek ñoo bokk liggéey bi sëñ Malick ñu ngi leen koy yëgal baax ak ñu ko àndal ñëpp xasida yi daal bëggoon nañ bis ba buñ ci àggee nam daan doxe rek mu doxe na ko raw kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla yóbbuñu ca ñun nag taalibe yi sëriñ bi ñu ngi lay sant ndax ba fa sa mag ju baax jugee ba léegi am nga taxawaay yoo xam ne taalibe yi képp koo xam ne tiitoon nga rek sa xel dal na ci rafetal gi ngay rafetal mbokk gi ak it taalibe bu soxla nga wan ne ko man maa fi sëñ Ahmad Tindodi maa fi sëñ Ahmad Liw loolu lu am solo la ànd ak sa doom jee nga xam ne liggéey bi nga koy liggéeyloo mi ngi ci kon Mbàkke yàlla nga fi yàgg te ànd ak wér ak sa rakk yi topp sa ginnaaw ñun taalibe yi de mënuñu lu dul déglu ndigal loo ñu sant ñu def ko loo ñu tere ñu bàyyi ko. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim maa ngi sof sama nuyoo ci nuyooyu sama kilifa yi ma jiitu di yëkkati samay kàddu ci ndigalu soxna Baali mi nga xam ne moo fi nekk soxna si sëriñ Ahmadou Mbàkkeem sëriñ Ba Aliou bàyyi woon mu ànd kook soxna maam Faati ak soxna Njóobaloo bu loolu weesoo ñoo ngi jiital woote bi ci jëwriñu kër gi muy soxna maam Xari Jóob nee na mi ngi woo bépp turandoo boo xam ne yaa ngi wuyoo soxna maam Xari wala ngay nekk benn xale boo xam ne yaroo woon nga ci kër gi nee na mi ngi woo soppee sëñ Axma yi ci njiitul yaa Ndey Faal bu loolu weesoo soxna Baali mooy delsiwaat di woo képp koo xam ne bokk naa ak moom njabootuk sëriñ Aliou gi ñi toog seeni soxna buñ ci jiitalee soxna ñaaña moom sëriñ Xaadim teg ci soxna Faati moom sëñ Abdoulahat dana yóbbaale yeneen soxna yi ma tuddul yépp di wax nag ci daayira bi nga xam ne moo nekk ci kër gi ci njiitul soxna Faati Kebe mi jiito waañ wi ak bépp ndaw boo xam ne topp nga ci ginnaawam niñ ko daan defee rek xam nañ ko ndax ku ne xam ne màggal gi 98 ba 2025 ku koy màggal googu loo xam la kon taxawaay bi rek la ñuy yokk ak pas-pas bi fas yéene koo takkaayu ba niñ ko daan defee ñu defee ko ni di woo nag képp koo xam ne nii yaa ngi dégg suñu kàddu bépp fédération boo xam ne Aliou Gueye lim na ko fi ña cay jigéen maa ngi leen di woo ci màggal gi rawatina waañ wi ñun jigéen nag ku ne xam ne suñu pas-pas ak suñu yéene ak suñu wàll mooy waañ wi ginnaaw bu ñu jiitu see nag setal kër gi ba noppi danañ takkaayu ci bi waañ bi ba nga xam ne bernde yi nam daan mel mu mel ni ndax ku ne xam ne màggal mënuñoo wax neexaay wax te bernde bokku ci berndeet képp ku ko tudd da nga tudd jigéen kon jigéen ñi nañ dooloo takkaat seen laxasaay te am pas-pas ban lépp loo xam ne màggal gi daana ni mel mu mel nu ko raw ndax sëriñ Ahmadou Mbàkke Tindodi benn jigéen mënu koo fay rawatina jigéen di Daaru Xudoos ndax ñun ñii fi toog tey ba ci suñuy doom ak suñuy waajur yi ñu jiitu woon kenn ku ne fa nga nekkoon moo la fa teg daan taxawu sa njaboot desee luñ ko dara nag lu dul taxawul ko bisam ñaanal ko taxaw gan ñi fiy ñëw ba kenn du xiif kenn du mar kaamil itam buñ ne góor ñi rek ñoo ko war a def bépp jigéen bu may dégg su sa doom mënee jàng na jàng soo mënee neexal nit mu jàng ñu boole kaamil yi ak bernde yi bañ koo bàyyee góor ñi leneen li ci des mooy le 20 la màggal gi le 18 laa woote man ba le 21 bu kenn amati fenn soxla li feek bisub sëriñ Ahmadou Mbàkke Tindodi jàllul ñoo ngi ñaanal suñu jàmbaar ji sëriñ Ahmadou Mbàkkeem sëriñ Aliou suñu borom yokk ay leeram sëriñ Xaadim nga ñaanal ñu yàgg sa rakk yi toog ba suñu pas-pas yokku lépp luñ fi daan def ñu mën ko lépp luñ ci yéene ñu eggale ko ci barke Cheikh Mouhamadul Moustapha sa maam ju baax ji. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki julli ji mbokki taalibe yi boo leen gisee jataay bii ñu toog di ngeen yëg ni bis bu màgg ci nun njabootu sëriñ Ahmadou Mbàkke Tindodi moom Cheikh Mouhamadil Moustapha mooy bis bi kilifaam sëriñ Aliou Mbàkke joxe woon ndigal 1998 ñu ko koy fàttali bis boobu nag at mu jot su dikkee ñu ànd ak njaboot gi di ko dundal fii ci taxawaayu sëriñ Ahmadou Mbàkke Aliou mi fi doon taxawee jataay bi ak rakkam ju baax ji tey toogaayu jataayam di ñaan sun borom yàggal ko fi lool te wéral ko. ñi ngi fàttali nag bis bii bisu ñaan la, bisu alxuraan la, bisu xasida la, bisu salaatu ala nabi la. kon ñi ngi ciy jiital mboolem daaray kaamili alxuraan yi sëriñ Tuuba
sancaloon boppam jiital ci daaray kaamil ji nekk ci jumaay Tuuba ak daaray kaamil ji nekk sunu kër di daarul xudóos sëriñ Seex Bey jiite ko ak mboolem sëñ daara yi nga xamee ni ñoo nekk ci dëkk bi rawatina njabootu sëriñ Ahmadou Mbacke Tindodi ñi ci sëriñ daara ñoom itam ñi ngi leen koy yëgal di leen ko fàttali ci njàngum alxuraan jiital ci daaray Baye Seex Jaxate bu Tindodi ci njiital sëñ Xaadi Jaxate ñi ngi koy yëgal sëriñ Baara Mahmoudan mi nga xamee ni sëriñ Ahmadou Mbacke Tindodi moo ko yoraloon boppam doon al imam jumaay Tindodi ñi ngi koy yëgal sëñ Ahmadou Mbacke moom sëñ Abdou Aziz Baara di ko yëgal sëriñ Ahmad Mbacke moom sëñ Ibrahima Absatu moom sëñ Ahmadul Moustapha di ko yëgal sëriñ Moustapha Mbacke moom sëñ Muudu Abdul Xaadar di ko yëgal sëriñ Lamine Mbacke moom sëñ Xaadim moom sëñ Ahmadul Moustapha di ko yëgal sëriñ Ahmad Mbacke moom sëriñ Amar Fall moom sëñ Ahmadou Lamine Baara di ko yëgal sëriñ Ahmad Mbacke moom sëñ Xaadim Awa Ba moom sëñ Ahmadou Lamine Baara di ko yëgal sëñ Ahmad Mbacke moom sëñ Mohamed Mbacke Taïf di ko yëgal sëñ Ahmad Mbacke moom sëñ Ibrahima Ñaamar moom sëñ Mbacke Medina di ko yëgal sëñ Ahmadou Mbacke Xidma moom sëñ Cheikh Mbacke Aliou di ko yëgal sëñ Ahmad Mbacke ibnu sëñ Ahmadou Mbacke Aliou di ko yëgal sëñ Ahmadou Mbacke ibnu sëñ Abdoul Xabir moom Cheikh Massamba Mbacke di ko yëgal sëñ Abo Mbacke moom sëriñ Aliou Mbacke di ko yëgal it mboolem seex yi nga xamee ni seenu njaboot dañoo nekkoon ci biir kër sëñ Ahmadou Mbacke Tindodi di ca jiital sëriñ Moustapha Guèye moom sëñ Baara moom sëñ Magay Jama di ko yëgal sëriñ Moustapha Ndiaye moom sëñ Mun Ndiaye Assane di ko yëgal sëñ Mbacke Sarr ibnu sëriñ Fallou Sarr Jasaaka di ko yëgal sëñ Maam Thierno Ñang ibnu sëriñ Dëkk Awa Balla Ñang di ko yëgal sëñ Ahmadou Fall ibnu sëñ Cheikh Fall Bayib Góor di ko yëgal sëñ Ahmadou Badiane ibnu sëñ Cheikh Fatim Mbacke Badiane di ko yëgal sëñ Ahmadou Diaw ibnu Baye Serigne Diaw Mansour di ko yëgal sëñ Ahmadou Kane ibnu sëñ Cheikh Kane Magat Sarr di ko yëgal sëñ Ahmadou Ndiaye ibnu Serigne Aliou Ndiaye Guédé di ko yëgal sëñ Dame Diop ibnu Baye Makhtar Diop Cump di ko yëgal it mboolem njabootu sëñ Madiba Silla yëpp bàyyi ñu kenn waaye di ko yëgal sëñ Ahmadou Silla moom Serigne Basirou ak sëñ Ahmadou Silla Mahmoud ak sëñ Ahmadou Silla moom sëñ Baara ak sëñ Basirou Silla moom sëñ Cheikh Silla Madiba di ko yëgal soxna May Ahma moom sëñ Saliou ambassadeur moom Cheikh Amadou Moustapha di ko yëgal soxna Mame Moussa Abdoul Aziz Baara di ko yëgal mboolem njabootu sëñ Aliou Mbacke gépp di tàmbali sëñ Cheikh Mbacke Alioune ba ci sëriñ Salih Mbacke di tàmbali soxna Xadim Mbacke ba ci soxna Maam Jaxat Mbacke ñu ngi leen ko yëgal di ko yëgal mboolem ahbabul Moustapha ci njiital sëñ Bay Longoor di ko yëgal mboolem njabootu dongoy sëñ Aliou Mbacke yi ci njiital sëñ Bada Gueye ak sëñ Ahmadou Ndiaye di ko yëgal mboolem koo xamee ni lu baax foo ko déggee di nga ko wuy ji ñi ngi lay woo ci bis bii fas yéene koo ànd ak ñëpp ci bis bi nag incha allah buñ ñëwee suba la ni ñu ko daan dundalee fii dinañ ko fi dundalee ci ndigalal sëriñ Xaadim Mbacke di ci fàttaliku bu baax turandooy sëñ Ahmadou Mbacke Aliou Tindodi yi nga xamee ni dañoo dëkkaaleeg seen borom di ci fàttali sëñ Ahmadou Mbacke Aliou ci ñaan ak sëñ Ahmadou Mbacke moom sëñ Cheikh Fatma ak sëñ Ahmadou Mbacke moom sëñ Lahat Baara ak sëñ Ahmadou Mbacke moom sëñ El Hadj Baara ak sëñ Ahmadou Mbacke moom sëñ Moussa Abdou Aziz ñii ñëpp sëñ Xaadim nee na nañ leen ci fasal ci bis bi ndax bis bi bisu ñaan la kon ñi ngi ñaan si sun borom subhanahu wa taala yóbbu ñu ca bis ba te luñ ci jëf sun borom nangul ñu ko ci barke Seexul Xaadim radiyallahu anhu auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayyidina Muhammadin makin wa ala alihi nabi xadimihi wa tabi misaan daara yawmi diin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mboolem bokki jullit yi bokki taalibe yi nuy bàyyi xel fu ngeen mën a ne ci biir réew mi ak ci bitim réew noo ngi leen di nuyu di sof suñu nuyoo rek ci nuyoo bokk yi tedd yi fi jiitu ci ndigalul sëriñ Xaadim Mbàkke mi toog mu jot ndigal ci ay kilifaam ngir taxawal bis bii nga xam ne ni ko bokk yi waxe sëriñ Aliou Mbacke radiyallahu taala moo ci joxe woon ndigal nii ko liggéey waxee it nii la ko waxee woon ne nañ ko def tàmbalee ko ci jàng alxuraan ak xasaayid ak lépp lu suñu borom gërëm te bu eggee ci tekkusaan ñu yewi ko keroo dajaa teg ne bala ngeen cee def dara
na ngeen dem Taïf ci sëriñ Mbàkke Soxna Lo waxtaan ceeg moom ndax kenn la ci sëriñ Ahmad te lu lépp lu ko waaye defal kenn waru ko caa jiitu keroog ban demee sëriñ Ahmad Dieng Xaar mi nga xam ne ci kàddoom laay waxe nii keroog moo jiite ña fa doon dem ak Baye Mër Sarr keroog ak nun noo ko ànd bi ñu waxee sëriñ Mohamed ni sëriñ Aliou wax dafa ne est-ce que sëriñ Ahmad ku sell la noonu nii de mooy màggal lu ko waay defal da ko war a sellal loolee ñu di ca dox sëriñ Aliou jiite ko at mu jëkk ma yàlla dogal ba mu daataan dellusiwaat mu fekki rakam ji fekki kilifaam ya ñu ñaan sa borom doolu leen xéwal ñoom ñëpp tas ni seen barke sëriñ Ahmadou Aliou mi nga xam ne moom joxoon ndigal mu wutu ko ci kër gii di ko jiite moom it jiite gu rafet lépp luñ ci doon def benn mu ful ko ay yoon ànd ko bokk yëpp it na nga koo ànd ak moom ba yàlla suñu borom moom it wàcce ko liggéey sama borom ñi ñaan mu nangal ko liggéeyam te teg loxo ci njaboot gi mu fi bàyyi gépp boole nu sàmm boole nu aar sëñ Xaadim mii di rakkam wutu ko ci njaboot gi wutu ko ci taalibe yi wutu ko ci kër gi ànd ak doomam sëriñ Moustapha ak mboolem rakk yi nga xam ne si ñoom la ko àndal waaye ànd koog seen kilifa di sëriñ Cheikh moom sëñ Aliou mi nga xam ne mooy kilifa kër gi ñu di ko def lépp luñ ciy yëkkati ak luñ ciy teg ñu di ko def ci ndigalam moom itam di ko taxaw ñu ñaan suñu borom mu yàgg koo taxaw lool yàgg koo ànd ak moom te luñ ci def rek suñu borom nangul na ko ñu wax rek comme niñ ko waxee rek kàddu sëriñ Ahmadou Xaar ci la ñuy waxee nii di ko ñaanal suñu borom dolli ko xéewal lool ndax doon na koo xam ne si kenn la woon ci kër gi bëgg sëriñ Ahmadou Mbacké lool ba daraa wax ne tataay 9 bi ma ci gën ndax moom muy jóge Tindóo di waaw bëgg nag doon loo xam ne lu am solo la kon nag noo ngi sàkku fu waay nekk rek nga dolli ko ñaan te dolli waale ko mboolem woy dawlu yëpp di woote na mu ko daa wootee rek mboolem mbokki teel bi nga xam ne ñoo jëkk a jaayanteeg sëriñ Ahmadou Mbacké Tindóo di ci tarbiya te nii ko soxna si waxee léegi rek képp ku mën a ñëw na nga ñëw ku mënta ñëw fa nga ne na nga fay def lépp loo man ci ay ñaan ak ci lépp loo xam ne luy jariñ ab jullit la fa mu ne ndax sëriñ bi doon na koo xam ne mënee su koo fay taxawaayam ci taalibe yi taxawaayam ci bokk gi taxawaayam ci diine ji yàlla suñu borom rek moo ko fay noo ngi ñaan mu fayal na ko ngën ji pay te ñi ko fi wuutu mu boole nu saxal boole nu dëgëral ba ñu yeggaleel ko ab liggéeyam. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. naa bañ sant yàlla julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam sant Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu ñoo ngi ñaanal Cheikh Ahmadou Muntaxa suñu borom yàggal ko wéral ko yàggal fi Cheikh Ahmadou Mokhtar moom it suñu borom yàlla na ko yàlla yàggal wéral ko yàggal fi xulafaa yëpp itam di ñaanal bokki taalibe bi yëpp li ñu fi dajale kon nag tey di bis boo xam ne rëy na ci ñu ko woote li ëpp ci woote bi nag ku sëñ Moustapha Guèye woo na bokk yi woo Cheikh si sëñ Ibrahima Badiane woo njaboot gi sëñ Moustapha Ndiaye bi fii ne woo taalibe yi ñoom matale na daal xanaa kon sëñ Xaadim day ñetti kàddu rek la ciy teg muy fàttali ne daal bis bi bisub ñaan la bisub fàttale la bis bu tege ci ndigal li nag boo gisee ñu sawar ci ndax man mag mën naa rukkalaalu te du mokk waaye boo gisee ñu sawar ci ndigal li ñi muy woo ñi mu ko àndal kenn ku nekk si Ahmadou Mbacké Tindóo dafa jaar yow foo xam ne defe nga ne yow rek ko moom doon koo xam ne jullit xaqan la di taalib Sëriñ Tuubaa murit saadix di jàmbaar joo xam ne it bokk yëpp dañ koo nawloo naw ko nawloo juddu la waaye naw nag jikko la mu amul jikko yu rafet yu mu boole woon ca jikko moo fi indi sallallahu alayhi wa sallam nee na innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq loolu moo ne woon Cheikh Ahmadou Tindóo jikko yooyu moo taxoon bokk yi jox ko seeni njaboot ak di ko tudde seeni doom ngir bëgg jikko yooyu mu def ko ci ñoom ndax dañu ne nit ki lu mu amut mënu koo joxe faaqidu shay laa yu'ti valeur yooyu ne woon ci moom nag la bokk yi bëggoon bu def ko ci seeni njaboot moo tax ñu di ko jox seeni njaboot di koo xam ne ku amoon fit la fit ngor jom
dafa boole woon jikko yoo xam ne yombut a boole dafa mesuré ndax amu fit te doo tooñ yombul te noonu la meloon tabe dëgg te doo yàq yombul te noonu la meloon njaxlaf dëgg te doo rambax yombut tey te doo diib yombut yooyu nag la boole woon jikko yooyu nag moo taxoon bokk yi jox ko seeni njaboot bëgg mu def ko ci ñoom kon kooku mooy sëñ Ahmadou Mbacké Tindodi ñu di ko ñaanal waaye dugal ci nag ñu xam ne sëñ Ahmadou Mbacké Tindodi sëñ Ahmadou Aliou itam dafa jël as lëf ci jikko yi sëñ Ahmadou Tindodi yooyu yii ba boo ko gisaa sa xel dem ci moom ñu ne kat ko ginnaaw noonu yi la mel te it amutoon beneen bis bu dul bii te ñoroon na ko lool nañ ko dugal ci biir sëñ Xaadim ne buñ ko wutal bis nañ jël bis bii dugal ko ci biir ñaanalaale ci nag jàmbaar yi fi newoon ñoom sëñ Ahmadou Dieng Xaar ak ñëpp doo tax ñu yaatal ko dugal ci ñëpp ngeen xam ne daal ñi ko woote moom ñor na leen lool ak ñeen ko àndal wasalaamullahi aleykum wa rahmatu bis baa ngi noonu woote baa ngi noonu kañ lay doon talaata ñaar fukki fan ak benn ci diggu tabaski dëppoo ñaar fukki fan ci mois de mai 2025 fii ci Daarul Xudus woote bi nag mooy bawunu kenn bawunu fenn bawunu ñenn programme bi naka lay tëdd xëy jàngal alxuraan loola waral na ci soñ nag mbooleem daara yi nga xam ni yàgg noonu jàpp ci alxuraan ji nu ngi ci soñwaat nu gën cee jàpp lim bu ci waay jàng fexeel ba jëwriñ li liggéey bi jot ci lim kaamir yooyu bu nu xëyee ci bis bi di talaata daanu jàng alxuraan ak xasaayit ak i berne njàngum kuréel ak njàngum rajas bu ne ba digg ba cëg nag xam nañ jàng kër gi nga xam ne yàgg noo jàngal bisu sëriñ bi sëriñ Malick Sall ci Gédé ak sëriñ Bàcci Diop ak mboolem ñu baaxoo àndal ñooy amee njàngam xasaan mi fii ci biir kër gi kon daal mbokk bis baa nga noonu woote fépp bawunu kenn wootam ñëpp bawunu kenn ñu ngi ñaan yàlla yóbbu nu ci jàmm ci barke Cheikhul Khadim Cheikhna Ahmadou Bamba wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm